Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم. Sëriñ Mouhamadou Mourtada Ndiaye mooy def waxtaan wi mi ngi waxtaan ci bennoo am solo bennoo ak réew mi coono yi ñuy dund yëpp ñàkk a bennoo ko waral moo taxoon tey ñi ñuy wax waa Saxaafa ci njiitul sëñ Ibrahima Mbacke ñu tànnoon thème ba nga xam ne ci bennoo lay wax ak njariñul bennoo mu feggoo ak sëñ Xaasim Mbacke dinañ ci ñëw. sëñ Mourtada Ndiaye mii war a def waxtaan wi fii la jàngee ci daara ji kon ci produit wi daara ji la moo tax ñu jox ko waxtaan wi. sëñ Mourtada Ndiaye doomi sëñ Alaaji Jili Ndiaye la sëñ Alaaji Jili Ndiaye doomi sëñ Mbàkke Ndiaye la sëñ Mbàkke Ndiaye doomi soxna Nday Asu Mbàkke la moom sëñ Cheikh Ndiaye
sëñ Cheikh Ndiaye mii jarbaat la ci sëñ Touba. sëñ Murtada Ndiaye mii doomi sëñ Alaaji Jiiri Ndiaye la ci ni mu bokkee ci sëñ Malick Basin si. Alaaji Jiiri Ndiaye mi ko jur doomi soxna May si la. soxna May si doomi sëñ Malick Basin si la. sëñ Murtada Ndiaye doomi soxna Ndey Jaw la moom sëñ Moustapha Jaw moom sëñ Modou Jaw Paxa sultaanu Arifin. loolu mooy ak mbokkam fii la jaar ci daara ji jàngi fi alxuraan fii la mokkale tàmbali xam-xamam bi fii ci Touba daaray Serigne Abdou Ahad Bousso Afe jàng fa lu sori ba xaw a sori dem Dakar dugg école bu ñuy wax boole école bi ak majaalis bi sax mu doon ay coono yu métti ci atum 2017 ci la am bac bi mu amee bac ñu yóbbu ko ci école bu ñuy wax Al Azhar bi mi ngi nekk Géejawaay ginnaaw bi mu jàng fa ba sori mu am bursu ñu yóbbu ko Maroc mu jàng Maroc jàng fa lu sori ba sax fa la amee licence léegi nag ñibbisi na mi ngi jàng di jàngale écrivain la tamit day bind mi ngi commencé ay téere yoo xam ne xam naa balaa yàgg dara dinañ ko gis waaye na Cheikh Mouhamadou Fadal si ay way yu neex indil nañ ko way wi léegi ba jox ko kon ci gàttal rek ki war a def waxtaan wi loolu mooy présentation bi nga xam ne moom lañ koy dugalee mi ngi waxtaan ci bennoo am solo bennoo waxtaankat nag day bëgg ñu koy déglu waxtu ne kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu toog dégloo rek waa organisation nu leen mën a taxawee rek ngir yëpp fi jaar ci yoon ñu ngi leen koy ñaan bismillah si Murtada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإسلام وإحسان بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam waaye di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bii ñu nekk muy Cheikh Mouhamadul Fadil Sy ñu ngi koy beral ab nuyoom di ko ñaanal baax itam suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu fas yéene àggale yépp ci alquran ak ci lislaam mu àggale ko nu kawe njortam barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ñi ngi nuyu baax itam waa daara ji yépp ku tàmbalee ci ka ca nekk ca bopp ba mi Sëñ Abdul Xabir Mbàkke ñu ngi koy nuyu bu baax di ko beral ab nuyoo moom itam di nuyu mboolem ñi nekk ci daaira bi ñëpp ak ñi nekk ci biir daara ji kon ni ko Cheikh Mamadou Moustapha waxee rek waxtaan wi mi ngi jëm ci bennoo solos bennoo ñuy waral tam ñu indi waxtaan thème boobu mooy dañoo gis ne bennoo kat mooy lépp ci mbir mu mën a doon rawatina nag mbir mi nga xam ne dañ ko sos ngir liggéeyale ko alquran ginnaaw ba ñu waxtaanaat bu baax fas yéene amaat weneen doxalin maanaam takkuwaat yokkaat laxasaay ngir jële liggéey bi fi mu nekkoon yóbbu ko ci fu gën a kawe loolu tax na ñu ne nañ indi bennoo gi waxtaane ko bu ko defee mu nekk ab soññee ci mbooleem ñi nekk ci daaira bi waaye bu ko defee itam mu nekk ab soññee ci mbooleem kuy dégg sunu kàddu ndax bennoo moom dafa baax ci mépp mbooloo mu mën a doon rek bennoo mënu caa ñàkk ndax bu ñu bennoo boole seen doole rek dañuy daldi am doole waxtaan wi yoon yi lañ ko fas yéene jaarale dinañ xamle lan mooy bennoo mooy lan
wane itam taxawaay bi ci sunu boroom subhanahu wa ta'ala am yan ndigal la ci digle daañu wax itam naka la ko sunna gisee mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak sunu jàmbaar ji di Cheikhna Ahmad Bamba Xaadimu Rasul moom itam ban taxawaay la am ci bennoo bu ko defee ñu daal di indi melo yi nga xam ne mooy melokaani bennoo maanaam melo yi muy feeñe buñ ca jógee daal di indi njariñ yi nekk ci bennoo bu ko defee daal di tëj waxtaan wi insha allahu rabbi comme ni ma ko junjee rek bennoo nag baat bi mooy booloo bokk benn yéene bokk benn pas-pas di xàccandoo di dóorandoo ci ni ko wolof yi di waxee bennoo daal mooy mbooloo moo xam ne dañoo fas yéene ànd boole seen doole boole seeni bëgg-bëgg boole seeni jëf ngir lañu bëgg mën a ànd lañu bëgg mën a ànd maanaam bennoo daal ci ca dëgg-dëgg mooy rek li ñuy tuddee dimbalante waaw bennoo ca dëgg-dëgg mooy li ñuy tuddee dimbalante bennoo nag sunu boroom subhanahu wa ta'ala da koo bindaaleeg doomu aadama ni ko yàlla bindee dafa munta dund moom rek daal di beru maanaam nit munta dund fi bërëb boo xam ne moom képp a fay nekk loolu yàlla bindeewu ko noonu nit ni ko yàlla bindee dafay soxla di jaxasoo ak doomu aadama yi buy jaxasoo ak ñoom nag ci lay dimbalante ak ñoom kon loolu day wane rek ne nit ci boppam ci nature am maanaam ni ko yàlla bindee moom ci boppam dafay soxla bennoo loolu mooy waral ku nit ñi beddi rek da ngay daal di am jafe-jafe bu rëy rëy kon lii wane njariñul bennoo ci alquranul karim comme ni ma ko waxee léegi rek suñu borom subhanahu wa ta'ala moom mi nga xam ne moo bind jaam ñi xam li baax ci ñoom xam li nga xam ne itam moo leen mën a gàllankoor moo leen mën a lor suñu borom moomu moo digal jaamam ñi ñu bennoo moo digal jaamam ñi ñuy dund ci ak jàppalante ñuy dund ci ak ndimbalante lii wane solos bennoo ak booloo doon benn ci alquran ci misaal rek lu baree bare mën ngaa wax sax ne li ëpp ci aaya yi nga xam ne suñu borom daf ko wàccee ci alquran buy ñëw day waxee noo xam ne day wane ne waxut ak kenn waaye mbooloo mépp lay waxal lu mel ne yaa ayyuhal ladina amanu ñëw na ci alquran lu mat juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent nga xam ne du wax yow nit ki rek waaye yéen ñi gëm yàlla lay wax nga xam ne yéen ñëpp koy bokk lu mel ne yaa ayyuhan naas tamit yéen nit ñi loolu itam lim ñëw ci alquran mat na ñaar fukki yoon lu mel ne yaa bani aadam yéen doomi aadama yi lim ñëw ci alquran mat na juróomi yoon loolu nag ay junju la yoo xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala dafay moytandikuloo nit ki ci ñàkk bennoo wala ci beddeeku bokk na ci liy wane soloom ci alquranul karim ay aaya yu bari yoo xam ne dafa digale moom joxe ndigal ci bennoo di xàccandoo di dóorandoo bokk yéene bokk pas-pas bokk benn bëgg-bëgg bokk na ci aaya yooyu suñu borom di waxee subhanahu wa ta'ala wala takunu min almushrikin min alladina farraqu diinahum wa kanu shi'an kullu xisbin bima ladayhim farihun suñu borom di waxanteeg jullit ñi ne leen yéen day na ngeen fexe ba bu leen mel ne ñii nga xam ne dañuy bokkaale yàlla ñii nga xam ne gëmuñ yàlla wala takunu min almushrikin min alladina farraqu diinahum mooy ñi nga xam ne dañoo wecc seen diine dañoo taqale seen diine daal di tasaare
mbooloo mi te wakaanu shi'a te fekk ñu nekkoon am mbooloo moo xam ne mu fasu la muy digal jullit ñi ne yéen day bu leen mel ne ñooñu. kon da ngay gis suñu borom subhanahu wa taala yitte ji mu jox bennoo ak di dimbalante. bokk na ci aay yooyu ba léegi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu suñu borom ne na ngeen jàpp ci buumug yàlla gi yépp li ma leen junj léegi rek buy wax mbooloo lay waxal du wax kenn nag du ne yow yonente bi wala yow sahaaba sàngam waaye danaan wa'tasimu na ngeen jàpp yéen ñëpp wa'tasimu bi hablillahi jami'an waaye nag mu teg ca wala tafarraqu te bu leen taqalikoo bu leen tasaaroo maanaam na ngeen booloo doon benn. bokk na ci aaya yooyu itam wala takunu kalladina tafarraqu diinahum kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaatuhum albayinat wa ulaika lahum adabun azim. ba léegi muy dénk jullit ñi ne leen yéen day bu leen mel ne ñi nga xam ne dañoo taqalikoo tasaaroo bàyyi dimbalante wuute seen biir bu kii xëccee woote fii kii xëcc woote fee te ginnaaw bi nga xamee ne alquran dikkal na leen leeralu suñu borom dikkal leen ñu bàyyi loolu yépp ñoom fas yéene taqalikoo. mu ne yéen de bu leen mel ne ñooñu waaye la ci yéeme mooy da caa teg wa ulaika lahum azabun azim nga xam ne kiy woote waxtu wu nekk ci mbooloo mi jéem a booloo ñi nga xam ne dañuy xool lu tasaare mbooloo mi ak lu leen taqale ak lu féewale seeni xol wér na ci ne suñu borom dig na leen mbugalum sawara. xadis boobu nga xam ne yonente bi alei salatu salaam wax ju siiw la ku ne di ko dégg suñu borom di yonente bi alei salatu salaam di wax ne yadullahi ma al jamaa loolu ci ab xadis bu gudd la nekk waaye ci xadis boobu yonente bi alei salatu salaam da ciy wax ne sunu borom day rëbb na mbooleem ñi nga xam ne dañuy ñëw di taqale mbiru jullit ñi daan ne suñu borom dana leen dugal ci safara lakk leen. ci lay waxee ndax yàlla kat ndimbalam mi ngi ànd ak mbooloo maanaam ndimbalu yàlla ngir mu ñëw dëgg foofu nit ñi dañuy boole seeni doole boole seeni bëgg-bëgg soppante wóolante boole seen lépp muy benn bu boobaa nag ci lay ndimbalul yàlla soog a ñëw li suñu borom di wax naan yadullahi fawqa aydihim ci inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim yadullahi fawqa aydihim ñii firi alquran ñu bari ci mufassiruun yi dañ koo firee ne mooy kattanug yàlla mbooloo mi buñ booloo doon benn rek comme ni ñu àndee ci daayira bi nii ñun ñëpp ñu boole suñuy yéene ngir liggéeyal alquran jaaree ko ci sunu sang bii nga xam ne mooy def ci ñun alquran bu ñu boole suñuy yéene yadullahi fawqa aydihim day ñëw mooy kattan gi ñu am nag ñun buñ booloo suñu borom da ci yokk kattanam te bu ci suñu borom yokkee kattanam rek mbir mi day daal di mën a yomb kon booloo alquran da ko jox yitte lool digle ci tëkkoo ci léegi-léegi sax mu lënkale ko ak mushrik maanaam li ñuy tuddee bokkaale yàlla te xam ngeen ne bokkaale mooy bakkaar bi gën a doy waar mooy bakkaar bi gën a rëy yàlla bokkaale rek lañu wax ne la dul jéggale te léegi-léegi day jël ñiy taqale jullit ñiy taqale mbooloo mi lënkale leen ak ñiy bokkaale mooy wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu nga xam ne waxtu bu nekk rek da leen ni lënkale ak bokkaale wala mu lënkale leen ak mbugal kon loolu itam day wane suñu borom subhanahu wa taala ni mu joxe yitte nit ñi war a bennoo war a booloo war a boole seen yéene bennoo googu itam suñu borom subhanahu wa taala diglewu ko rek ci noonu waaye da koo digle am ci lu mu ko tënk nag mooy nit ñi ci lan lañ war a bennoo ak ci lan lañ war a booloo lan lañ war a dimbalantee mooy lépp li nga xam ne suñu borom daganal na ko li yàlla daganal rek te digle ko ci lañ sañ a bennoo ci lañ sañ a dimbalante li koy dëggal mooy suñu borom wax gi mu wax ci alquran ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan yéen jullit ñi na ngeen di dimbalante ci mbaax ak njëkk waaye bu leen di dimbalante ci bakkaar ak di noonoo xam nga udwaan na ngeen dimbalante ci mbaax ak njëkk mooy lu mel ne lii ñu nekk tey di ko def mooy ànd doon mbooloo moo xam ne suñu yéene jëpp mooy liggéeyal alquran jaaree ko ci ki def ci ñun alquran te xam nga ki def ci alquran moom li ko Sëñ Tuubaa waxee woon rek ci téeram boobu faqad xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin wahidin alfu dirhami
ni ko sëñ bi waxee bu fekkonte ne noonu lañ koy defee kon kenn mënu koo fay waaw ndax benn araf bu nekk sëñ bi nee na jaadu na ñu joxe ci ab dërëm kon ñun booloo gi ñu booloo ci li ñu tuddee bir la bokk mooy ak njëkk ndax alquran moo ñu boole liggéeyal kii def ci ñun alquran moo ñu boole te loolu mooy liggéeyal alquran te mooy liggéeyal yàlla mooy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam te mooy liggéeyal borom dëkk bi di sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dimbalante nag moom li tax mu am njariñ mooy dafay dimbale nit ki ba mu mën a am ngërëmal yàlla ci ni ma ko junjee léegi yadullahi fawqa aydihim ñàkk dimbalante ak jullit ñi ak mbooloo mu mën a doon itam day sabab seenu néew doole te day sabab itam li ñuy tuddee échec wala lajj wala maanaam nërmeelu day yomb lool ci seen mbir muñ mën a ànd di ko def loolu tax suñu borom wax ne wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum yéen jullit ñi bu leen di xëccoo bu leen di xiiroo bu leen di ŋaayoo bu ngeen ko defee day fa tafshalu da ngeen ni nërmeelu da ngeen ni échec li ñuy wax échec mooy lajj ci seen mbir yi ngeen doon sàkku bu ko defee wa tadhhaba rihukum itam mufassiroon yu bari dañ koy firee kattan doole gi ngeen amoon day daal di dem te bu ngeen xëccoo ko xiiroo ko ŋaayoo yàlla nag xam na doomu aadama xam ne ni mu ko bindee dafa bëgg xëccoo ak a xiiroo rawatina lu jëm ci wàllu fagguteef yi maanaam lu jëm ci wàllu alal ak am doomu aadama da cee mën a xëccoo lool waaye yàlla xam ngi mu xam loolu moo waral waxtu bu nekk muy soññ doomu aadama ci mu bañ di xëccoo te loolu mooy wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum nga xam ne li nga ciy déggee ci aaya bi rek mooy am mbooloo bu ñu àndee te di xëccoo lu bari duñ nangoo dëppoo ci ay kàddu duñ nangoo déggoo maanaam tafshalu day am mooy dañuy échec day am kon am mbooloo bu ñu àndee bëgg li ñu bëgg réussir faw rek ñu doon benn faw ñu bañ di xëccoo bañ di xiiroo ak a ŋaayoo kon ci gaawal rek loolu yi bokk na ci aayaat wala ay wax yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax na ko ci alquran ci njëriñul bennoo bu ñëwee itam ci sunna mu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi dafa digle ne jullit ñi ni ñu war a mel ci ak bennoo ni ñu war a mel ci booloo ak dimbalante mu ne mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathalil jasad ida staka minhu udwun tadaa lahu saairal jasadi bi sahari wal humma mu ne jullit ñi ni ñu war a mel ci booloo ni ñu war a mel ci dimbalante ak jàppalante ak bennoo nee na ni ñu war a mel ci ni ñuy soppantee ci loolu ak ni ñuy yërëmantee dafa war a mel ne aw yaram doomu aadama cër yu baree ko séq loxo tànk bët gémmiñ nopp waaye yonent bi alayhi salaam nee na benn cër buy métti rek yaram wépp koy métti yaram wépp koy yëgandoo nit bu boppam di métti day tëdd feebar bu tànkam di métti day tëdd ba dara ci yaram bi dootul mën a fonctionner mu ne nit ñi nag niñ war a bennoo niñ war a jàppante dañoo war a mel ne yaramu doomu aadama lenn lu ci métti rek leneen la fekk si loolu tam yonent bi alayhi salaam waxu ko rek waaye da koo jëmmal bi mu nekkee ci Makka nga xam ne boobu amagul ndigalul gàddaay dem Madina ñu di ko lor moom ak jullit ñi mu àndaloon saxaaba yi waaye teewut waxtu wu nekk moom mi ngi woote ci benn googu ak rafetal digganteem ak ñii mu doon dundal foofu ci Makka malgré liñ ko doon teg lépp ci ay coono bi nga xamee itam yàlla dogal na mu dem Madina suñu borom digal ko mu gàddaay bi mu demee Madina li mu njëkk a def ginnaaw bi mu taxawalee jumaa ji ñuy jullee ndax xam nga loolu mooy njëkk di farata bi mu taxawalee jumaa ji ba noppi rek leneen li mu ca tegaat mooy dafa mbokkoole diggante jullit mooy kenn ku nekk mu ñëw diw sàngam yow def naa la diw sàngam muy sa mbokk na ngeen di dimbalante loo am xaaj ko ci digg bi wala loo am jox ko loo xam wax ko ngeen ànd di dimbalante ndax li wolof di wax rek lu kenn man rek ñaar ko dàq lu ñaar man ñett ko dàq noonu lay wéyee di continuer loolu moo waral yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee Madina li mu njëkk a def ginnaaw tabax jumaa ji dafa mbokkoole jullit ñi kenn ku ne mu boole ko kenn def ko muy sa mbokk ñuy dimbalante bu ko defee loolu ci la jullit ñëpp sukkandiku ñeneen ñëpp daal di booloo xam ne ndekete lii yonent bi alayhi salaam def mooy wane ne jullit ñi dañoo war a booloo dañoo war a bokk yéene di xàccandoo di dóorandoo bi mu nekkee foofu ci Madina itam am na benn yahud boo xam ne dafa nekkoon ci këram di liggéey di ko liggéeyal waaw xale lu góor waaye yahud la du jullit nekkoon ci biir kër yonent bi alayhi salaam di ko liggéeyal am bis mu daal di feebar
bi mu feebaree yonent bi alayhi salaatu salaam dal di dem seeti ko bi mu ko seetee moom gone gi yahud googu loolu rëy ci moom ba tax mu dal di tuub dugg ci lislaam ci coobareem nga xam ne kenn forcé wu ko loolu mooy li ñuy tuddee dimbalante gi nga xam ne moom la yonent bi doon digle ak di ko wootee ko santaane waxtu wu nekk loolu nag mu bari ci lool ay wax bokk na ci xadis bi mu waxee ne al muslimu axul muslimi la yazlimuhu wala yuslimuhu dar cee teg ne man kaana fi xaajati axihi kaana allahu fi xaajatihi wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu kurbatan min kurbati yawm alqiyama wa man satara musliman satarahu llahu yawm alqiyamati yonent bi alei salatu salaam nee na jullit mooy mbokkam du ko tooñ te du ko seetaan itam bàyyi ko ci ak tooñ yonent bi alei salatu salaam teg ca ne képp koo xam ne day da ngaa nekk ci sa aajoy morom di jàppale sa morom ci aajoom suñu borom subhanahu wa taala dana la jàppale ci say aajo yooyu itam suñu borom yonent bi ne képp koo xam ne da ngaa taxaw sax ci di wuññil nit ñi seen njàqare maanaam jafe-jafe yi ñuy nekk ngay taxaw ci di leen jàppale nee na suñu borom subhanahu wa taala dana la bu ëllëgee yawmal qiyaam fa nga xamee ne fa lañ soxlaa wuññiku njàqare suñu borom dana wuññi sa njàqare boobaa mu teg ci ne képp koo xam ne itam day suturaal jullit suñu borom subhanahu wa taala dana ko suturaal yawmal qiyaam kon loolu yëpp day wane day digle rek maanaam di xemmem loo jullit ñi di leen xërtal ci ni ñu war a dimbalante ni ñu war a doonee benn boole seen yéene kenn ku nekk bañ a bedd kenn ñu jàppalante bu ñu xoolee ba ci julli sax jaamu yàlla la waaye julli mbooloo la yonent bi alayhi salaam gën a soññee moom la gën a xemmem loo wax na sax ne julli mbooloo ëpp na julli kenn ci ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar salaatul jamaati afdalu min salaatul fadzi bi 27 daraja kon loolu yëpp day wanewaat rek solo si nekk ci bennoo dafa mel ni ñu ngi may wax ne ñu ngi noddu dañuy teg tuuti rek ñu bàyyi noddu bi kon ñu wéyal rek waxtaan wi ñu ngi doon wax ci solos njëriñ li nekk ci bennoo ba tolloon ci di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ban taxawaay la ci amee ñuy wax ne bennoo lislaam da koo jox wàccuwaay ba sax julli ci boppam li muy am njariñ lislaam dafay wax ne jullik mbooloo moo ëpp tiyaaba moo ëpp daraja fuuf julli goo xam ne nit ki daa beru rek julli ko moom donc yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jullik mbooloo li mu ëppee doole ci jullik kenn mat na 27 ci ay daraja ba ci sax jamono yi nga xam ne jullit ñi dañuy nekk ci li ñuy wax guerre xare suñu borom subhanahu wa taala dafay bëgg jullit ñi ci jamono yooyu ñu doon benn ba tey booloo yàlla moo wax ne inna allaha yuhibbu alladina yuqatiluuna fi sabilihi saffa ka annahum bunyanun marsus nga xam ne ñi bu ñuy xeex sax nekk ci jamonoy guerre suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg jullit ñi bennoo ba mel ne benn miir boo xam ne dañ koo tabax maanaam biir gi ni ñuy jàppaloo mu ne jullit ñi bu ñuy xeex sax dafay bëgg ñu jàppaloo noonu maanaam boole seen yéene ba mel ne benn miir bu taxaw noonu bu ñu ñëwee itam ci sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom ci boppam daf cee soññee lu baree bari ci ay mbindam soññee ci waare yi mu daan def maanaam tomb yooyu mu daan def di ci jàngale lu mel ne wax ji muy wax naa nit ku ne yéene nit ñëpp jàmm bu ñëpp amul jàmm itam nga am jàmm loolu yëpp ay wax la yoo xam ne sëriñ bi da koy wax ngir wane rek ne nit ki wërta beroog yéeneem waaye wërta beroog jëfam wërta beroog man-manam waaye lépp lu ma am da ko war a bokk ak nit ñi ànd kook ñoom bokk na ci wax yooyu li muy wax ci xasidaam gu siiw mu ne waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga def suñuy xol ñu soppante ñun ñëpp bëggante ba doon benn kon da ngay gis ne am mbooloo mu ànd di liggéey lu mel ni suñ mbooloo mi li ci war a gën a jiitu mooy li sëriñ bi jiital ci bayit wi wajal qulubana ala tawadudi mooy ñun ñëpp ñu soppante kenn ku nekk bëgg sa morom bëgg gu wér li nga yéene sa bopp nga yéene ko
sa morom ni ko sëñ Mouhamadul Fadil si daa ñu waxee ci daara ji waxtu wu nekk. waaye sëñ bi teg ci bila tanazu'in nag kon mbooloo ndeke bu ñu bëggee ànd liñ bëgg am ko foofu dañuy xëccoo dañuy moytu li ñuy wax xëccoo maanaam xëccoo kii bu xëccee jëm fii kii xëcc jëm fee loolu mooy tanazu' sëñ bi ne yow yàlla nga ñu musal ci ñuy xëccoo bu kii jaaree fii kii jaar fii mu yokk ca ñu bañ a añaanante yow yàlla nga ñu musal yow suñu borom añaanante bañ a am suñu biir ndax am mbooloo bu ñuy ànd añaanante da ci am loolu itam day gàllankoor doxinu mbooloo ma kon ndeke mbooloo kenn ku ci nekk dafa war a fóot xolam seetal ko ci moroomam comme ni mu ko seetalee ci boppam ni mu yéenee boppam jàmm ni mu yéenee boppam yiw ni mu yéenee boppam ndam mu yéenee ko mbooloo mépp bu ko defee mbooloo mi bu ñu amandoo benn yéene jooju rek seen jëf jooju ñu song di ko jëf dañ koy mën a daan te day yomb ci ñoom waaye sëñ bi wax ne yow suñu borom nag ñu musal itam ci ñuy xuloonte maanaam ñuy xuloo ci suñu biir kon ndeke mbooloo itam bu ñu àndee bëgg liñ bëgg antu dara bañ koo gàllankoor faw ñuy maytu di jàppante ci seen biir maanaam di wax ay wax yu dox seen biir yoo xam ne day féewale ay xol wanante ginnaaw itam wala tadaabur maanaam xëy suba rek bàyyi mbir mi complètement loolu itam dafay gàllankoor am mbooloo kon mbooloo bu ñu àndee di dox muy sunu mbooloo mi ak mbooloo mu mën a doon di mbooloom jullit dañoo war a fexe ba bàyyi bu ko ci kenn def bu kenn xëy suba rek bàyyi mbir mi wane ginnaaw yokku ci wala tabaaxudin wala tanafuri maanaam bu ñuy foñante mooy bu ñuy bañante nañu ànd bëggante doon benn kon da ngay gis itam moom sëñ bi ni mu amee pas-pas ak ni mu amee yéene ci murid yi ak jullit ñi ñu àndandoo yor benn xol yor benn jëmm di xàccandoo di dóorandoo mu àgg ci wax ne hatta nasira al muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin nee na bu ko defee buñ bokkee noonu boole suñ lépp loolu dañuy tax ñu mën a mujj doon ay jullit yoo xam ne ñu ragal yàlla la ñuy doon ñu gëm yàlla tey sellal seenu jaamu yàlla kon ndekete am boole ay xol doon benn dana taxa nekk muslim xaqan dana taxa nekk mu'min xaqan waaye dana taxa nekk muhsin xaqan kon loolu itam dañ koy jàngatee ci biir mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ne wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma mu ne yow suñu borom nang ñu xertal ci yow suñu borom nag ñu xertal ci ñuy liggéeyal jullit ñi suñ biir kon ndekete mbooloo bu ñu àndee kenn ku nekk dafa war di jàpp ne dafa war di liggéeyal moroomam parce que loolu mooy tax mbooloo mi mën a dox lii doxal liggéey bi dëgg mooy faw kenn ku ne am gëm-gëmu am esprit yëg-yëgu jàppalante ci wàllu liggéey kii bu jàppee fii kii jàpp fii kii jàpp fii kii jàpp fii loolu mooy doxal am mbooloo Sëñ Tuubaa itam bu ñu seetloo ci biir histoire am loolu daf koo jëmmal ni ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam jëmmalee woon ci bi mu ñëwee Madina mbokkoole jullit ñi Sëñ Tuubaa itam ku xam mag ñi nga xam ne moo leen yar daana leen boole léeg-léeg mu ne mag diw sàngam yow boole naa la ak diw sàngam loolu dafa bari lool ci histoire yoonu murit ci misaal sëñ Malick Bassine si mii nga xam ne moo leen nekk ci ëttam muy maami sëñ Mouhamadul Fadil si mii sëñ bi boole woon na koog sëñ Mamadou Lamine Gueye su ma juumut boole na koog itam sëñ Birahim Ndiaye ak ñu baree bari ñoo xam ne sëñ bi boole woon na leen ku mel ne Cheikh Issa Dieng ak sëñ Mat Diaw Baxa sëñ bi boole woon na leen wax nañu sax sëñ bi dane Issa yow loo xamul na nga ko laaj Mat Diaw loo amul laaj ko Issa noonu la daan boolee ay nit nga xam ne moom ci boppam da daan sàkku ci mbooloo mi ci taalibe yi ñu doon benn booloo amandoo jenn yéene bi nga xamee ne ñi ngi tabax jumaay Njaaréem yi itam dafa sàkku kenn ku ne ci murid yi mu génnee 20 dërëm ak juróom-ñett loolu itam lim ci jublu rek mooy dafa bëgg a wane ne ñun bu ñu booloo mën nañoo tabax jumaa ji ci jamono yu jafe ku ne xam na ne jamono yooyu jamono métti na dajale xaalis métti na sumb jumaa sax aw fiite koy def wax wala ak di ko tabax ci jamono yooyu la sëñ bi wax murid yi kenn ku ne ñu laaj la aw sas ñu dajale ko ba jumaa ji sëriñ bi julli na ci nekkam nga xam ne noppi na ci nekkam ginnaaw ba itam mboolem liggéey yi nga xam ne murid yi liggéey nañ ko yëpp muy jumaay Tuubaa ji raay bi lépp dañoo àndandoo doon benn moo waral yëf yi antu waaye bu ñu taqalikoo woon kii jaar fii rek tey mën naa am mbir mooma du am nañ ko nii mu amee tey kon sëñ bi ci tënk rek moom itam taxawaay boobu la amoon ci mbooloo
ñu dikk nag ci li ñuy tuddee bennoo ci yan melokaan lay feeñe maanaam lan mooy wane na kat nit ñi maanaam ci yan melokaan lañu war a dimbalante yan melokaan lañu war a booloo yan melokaan lañu war a bennale bokk na ci yooyu mën naa feeñee ci melokaanu xam-xam maanaam ñi nga xam ne yàlla dafa def ñu xam war nañoo fexe ci ni ñuy dimbalee ak ni ñuy bennalee seen diggante ñeneen ñi mooy ñu fexe ba xam-xam bi leen yàlla dénk mu àgg ci nit ñi àgg ci ñoom bu baax ñu jariñoo naka noonu dong bi nga xam ne day jàng moom itam ni mu mën a dimbalee sëriñ bi ni mu mën a wane bennoo gi mooy dafay taxaw temm ci jëfe ndigali sëriñ bi li ko sëriñ bi digal ci mu war koo xam mu jàng ko xam ko ni ko sëriñ bi bëggee moom ci anam googu la koy dimbalee nga xam ne sëriñ bi ni mu koy dimbalee ci xam-xamam moom itam mi ngi koy dimbalee ci taxaw ci ndigal yi taxaw ci li mu koy jàngloo mu matal ko ba mat sëkk kilifa yi nga xam ne ñooy wayjur yi yu góor yi ak yu jigéen yi ñoom ni ñuy dimbalee seenu njaboot mooy ñu jubbanti leen teg leen ci aw yoon teg leen ci yoonu lislaam ñoom noonu la ñuy mën a dimbalee seenu njaboot gi itam safaan ba ni ñu leen di dimbalee mooy fexe ba lépp li nga xam ne sakku nañ ko ci ñoom ñu jàppale leen ca mu yomb ci ñoom lool bu ko defee dana tax loolu ñu bëgg yomb bu dee ñi nga xam ne yàlla da leen dénk alal itam seenu dimbalante wala ni ñu mën a wanee ak bennale ci biir jullit ñi mooy alal ji leen yàlla dénk ñu di ca dimbale ñiñ ca tane kon mbooloo mu mel nii suñ mbooloo mi ñi ci yàlla dimbale ci wàllu xam-xam dañ cee war a jàpp ci fañ ca mane ñi ci yàlla dimbale ci wàllu wërsëg dañ cee war a jàpp ca nañ ko mane ñi ci yàlla dimbale ci wàllu doole dañ cee war a jàpp ca nañ ko mane mbooloo yëpp itam nag noonu la war a demee waaye gannaaw mbooloo mi moo ñu gën a jege looloo waral ñu ci jël ay misaal naka noonu itam ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ku mën a faj ci misaal kooku ni mu mën a bennalee wala ni mu mën a dimbalee mooy day def ak woyofal ci ñi nga xam ne dañuy aajowoo ci moom ngir ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu seen wér-gu-yaram moom it noonu la mën a woyofalee ci ñoom ba ci baykat bi nekk ci tool yi di bay am na ak jàppandal gu mu mën a def guy wane ak woyofal ak bennale ci ñi muy jëflanteel ci wàllu loolu muy liggéeykat bi nekk ci entreprise itam di liggéey moom itam jàppale am na ak bennale wala ak jàppale goo xam ne moom itam moo war na koo def ci digganteem ak kilifaam gi ko fi teg waaye digganteem ak ñi koy seet si mu di leen dimbale ngir di soxla loolu nga xam ne moo koy jëfandikoo kon lu bare bare la ba ci commerçant bi jaay ni mu mën a dimbalee ni mu mën a wanee ak bennoog jullit ñi mooy marchandise mi muy yor mu def ci ak jàppandal nga xam ne du ci diisal dara lépp lu ci aju ci wàllu yombal rek mu yombalal ko jullit ñi bu ko defee moom ci anam googu la leen dimbalee ki nga xam ne moo ñëw itam di jëflante ak moom ni mu koy dimbalee mooy mu bañ koo teg lu mu attunut kon da ngeen gis ne melokaani dimbalante wala doon benn day feeñ ci lépp li jullit ñi di jëflante ba ci policier bi nekk ci kaw yoon wi am na ak jàppandal ak ndimbale bu mu mën a defal ñii nga xam ne ñoom ñooy jaar ci kaw yoon wi kon ñoo ñuy jaar ci kaw yoon itam am na ak jàppandal buñ mën a defal policier bii nekk ci kaw yoon wi di régler mooy fexe ba li muy sàkku ci ñoom maanaam mu mën koo def ni mu ko bëggee ba ci ñi nga xam ne dañuy nekk ci société bi néew kattan ci misaal suñ mbooloo mi bu ci ñenn nekkoon néew doole ñu yëg ne war nañoo am kat mbir moo xam ne amuñu ko dañoo war a takk soxna wala dañ leen war a jàppale ñu jàng wala dañ leen war a jàppale ñu faju mbooloo mi war naa taxaw temm ci nit kooku nga xam ne dafa bokk ci ñoom te amul doole ñàkk doole ngoogu bañ a feeñ mooy mbooloo mi ñooy dajaloo boole seen alal boole seen doole taxawu ko ba mel ne moom ñàkkul dara ndax mbooloo loolu rek lay jëriñ mooy kenn ku ne mbooloo mi féete la foo xam ne yow da nga yëg ne ñàkkoo dara kon ba ci wàllu dimbalante ci jafe-jafe yi nga xam ne mooy jafe-jafe adduna itam ci am mbooloo mu mën a doon dañ ko da cee war a feeñ yooyu bokk na ci yi muy feeñee bokk na ci yi muy feeñee itam mooy dimbale maanaam fexe ba defare diggante yi nga xam ne day am ay yàqu-yàqu ndax mbooloo mu ne nag léeg-léegi dafay am ay bennaat yoo xam ne dañuy am ay jafe-jafe yu dox seen diggante loolu itam mbooloo mi war nañoo taxaw ci fexe ba ñennaat ñooñu di am ay jafe-jafe ngir ne ay réeroo ci wàllu gis-gis moo ko waral mbooloo mi taxaw fexe ba réeroo googu ñu saafara ko ndax la xayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas
nga xam ne suñu borom ci boppam subhanahu wa taala dafa digle ne nit ñi bokk na ci ni ñu war a dimbalante mooy di islah zaatil bayn fexe bay defare diggante nit ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe kon loolu itam bokk na ci melokaan yi mën a feeñee mooy bennoo ak dimbalante. naka noonu bu ko defee loolu yëpp bu amee nag dañuy daal di am mbooloo moo xam ne dafay dëgër day tabaxu dafay mel ni miir bi ñu nekk ci misaal nga xam ne dafay dëgër këcc dara du ko mën a gàllankoor ndax dimbalante mooy kenn ku ne rek fa nga féete sa morom ëppale ko ca nga dimbale ko ca kenn ku ne la nga tane sa morom nga jàppale ko ca bu fekkee mbooloo mi dañoo ànd itam di liggéey kenn ku ne fa nga mane nga jàppee foofa bañ cee seet dara bañ cee xaar dara ki man ci wàllu xam-xam na jàpp ci xam-xam ki man ci wàllu alal ki man ci wàllu togg ki man ci wàllu raxas kenn ku ne fam ca féete mu def ca lam man ki man ci wàllu woote mel na communication bi lenn lu ci nekk rek kenn ku ne am na foo mane mbooloo mi kenn ku ne am na fu la yàlla may pas-pas nga manee fa te yow ci sa bopp da nga ko xam bu ko defee nag yow yaa war a am woye foog ñëw wane fi nga mane jàppale ci mbooloo mi kon ñu ñëw ci yooyu yëpp bu amee njariñ yi nga xam ne moom la ñuy wattee ci bennoo gi maanaam bu ñu bennoo njariñ yi nekk ci biir moom lay mujjee am mbooloo bu ñu àndee bennoo boole seen doole boole seen gis-gis boole seen xalaat am na njariñ yu bare yu ca nekk duñ mën a sax tudd yëpp waaye dañ ciy tudd rek ay lennaat bokk na ci njariñ yooyu mbooloo mu bennoo li ñuy wax doole baatu doole dëgg dañ koy am li suñ boroom wax rek wa aiddu lahum mastataatum min quwwa wa min ribatil xayli maanaam mbooloo bu ñu bennoo dañuy am doole moo tax yàlla dane wa aiddu lahum da ngeen waajalee préparer leen yëfar yi naka ngeen leen di waajalee min quwwatin quwwa googu nag ngir mu am wa aiddu rek moo ko mën a sabab mooy yéen ñëpp da ngeen di ànd booloo wa aiddu booloo leen waaye waxut rek yow kenn boolee kon buñ boolee rek ñun ñëpp booloo doole yi dañuy am li ñuy tuddee quwwa mooy kattan wala doole wala force kon bokk na ci njëriñu bennoo mooy mbooloo mi dañuy am doole dañuy itam déggoo seen biir ñaareel bi ci njëriñ yi bennoo mooy day sabab nit ki am cofeelug yàlla maanaam mbëggeelug suñu borom subhanahu wa taala ak ngërëmam ndax suñu borom moo digle jullit ñi bennoo te jëfe ndigalul yàlla day sabab am cofeelug yàlla maanaam yàlla bëgg la day sabab itam am ngërëmal yàlla kon day sabab ngërëmal yàlla waaye day sabab itam dëgëralug yàlla maanaam suñu borom jàppale la li ma waxoon léegi ne yadullahi fawqa aydihim ak yadullahi ma al jamaa mooy kattanug yàlla kat mi ngi nekk ci bu mbooloo mi dajaloo boole seen kattan suñu borom da ci dugal kattanam kon mbooloo nekkate bokk na ci njëriñ yi dana waral suñu borom dooleel mbooloo moom kon suñu àndee ñun tam suñu mbooloo mii nga xam ne liggéeyal alquran rek ñu tax a jóg jaaree ko ci jëmm ju tedd ji muy Cheikh Amadou Fadal suñu boolee suñu xol boole suñu doole suñu borom da ciy teg loxo lépp lu ñu yéene lu mu rëy ak lu ñu njort ne mënuñ ko bis dana jot ñu jëmmal ko te li koy waral mooy kàttanug yàlla gi ciy roofu ngir ne suñu borom moo ñu digal ne nañ booloo waaye moo ñu digal itam ne nañu liggéeyal alquran ak waa alquran bokk na ci njëriñ yi ba tey dafay sabab li ñuy tuddee mbokkoo dëgg liy jëriñ mbokkoo day sabab mu feeñ ndax yàlla moo wax ne inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu man yàlla maa leen bind def leen ay góor ak jigéen def leen ay peuple ak ay xeet yu wuute waaye li ma ci bëgg ngeen xamante di jëflante di dimbalante kon bokkoo day sabab day feeñal li taxoon yàlla bind doomu aadama yi maanaam day feeñal mbokkoo gi tax yàlla boole nit ñi def leen ay bokk kon boole xol yi day feeñal mbir moom loolu bokk na ci njëriñ ba tey bokk na ci njëriñu booloo doon benn day woyofal lu diis maanaam loo xam ne kenn nit mënu ko yenu bu ko mbooloo mi àndandoo day woyof ci ñoom tooy lu mu rëy lu mu diis dañ koy mën a def te duñu am benn jafe-jafe bokk na ci njëriñ yi ba tey dafay sakkanal waxtu parce que kenn nit bu fekkente ne dañ koo sant ab liggéey ba xaw a bari mën na koo def ci fan yoo xam ne bu ko ci mbooloo mi jàppalee mën naa bañ a mat sax bis lu mel ne bind ab kaamil ku ko xam ne ci bis yu yàgg lañ koy def waaye ñun mbooloo mi buñ dajaloo woon fii balaa timis wala minuit mën nañoo bind ab kaamil boo xam ne dañ ciy def li ci war lépp te li koy sabab mooy mbooloo mi ko ànd boole seen doole kon
bokk na ci li muy sabab mooy day sàkkanal waxtu mooy lu nit ki waroon a def ci waxtu yu bari booloo day tax ñu mën koo def ci diggante bu gàtt. kon loolu ba tey dañ ci soññewaat ci ñu gën a bàyyi xel booloo mi gën a booloo kenn bañ a beddeeku. bokk na ci njëriñ ñi ba léegi dafay aar nit ki da koy sàmm ci jafe-jafe yi ndax nit ñi suñu booloo dafay jafe lool yi ñuy tuddee ay danger wala ay yàqu-yàqu di mën a bëtt dugg ci biir mbooloo mi waaye bu fekkee ku ne daa beddeeku wala beddeeku yu bari li ñuy tuddee yàqu-yàqu dafay yomb lool mu mën a dugg ci biir mbooloo mi. bokk na ci njëriñ yi ba léegi li ñuy wax yëg ak yëg maanaam ak réussite yow ci sa bopp da ngay yëg ne li ngay def nii dafa am njëriñ ndax tey jii ñun ñii fi nekk ñëpp yàlla def na bu ñu ñëwee ba gis liggéey bi liñ bëggoon lépp mu sotti jëmm jiñ koy defal itam suñu borom def xolam sedd ñun ci suñu bopp dañuy yëg ak kontante maanaam ñun suñu bopp dañuy yëg kontante kon mbooloo nekkate dana waral nit ki yëg maanaam njëriñul mbooloo bi ci boppam. bokk na ci njëriñ yi ba léegi mooy day sabab nit ki mën a xarañe jëf maanaam jëf ji muy liggéey mu mën koo def ci anam gu gën a xarañe anam gu gën a rafet ndax kenn nag lépp lu muy def lu mu rafet bu ko ci mbooloo mi fekk si woon jàppale ko mu ànd ak ko ñoom bu boobaa mën na koo defee ci anam goo xam ne mooy gën a rafet mooy gën a yemb kon ba léegi loolu day fekk si waxi wolof ji wolof naan lu kenn man ñaare ko dàq lu ñaar man ñett ko dàq. bokk na ci jëriñul mbooloo boole xol yi doon benn dafay dindi li ñuy wax añaan ak soxorante ndax ni ay nit suñu xasee booloo boole seen xol yi muy benn rek loolu booloo googu ñu booloo di jàppalante day dañal ci ñoom yu baree bari ci ay ñuggi-ñuggi xol yoo xam ne mënoon naa nekk gàllankoor ci doxinu mbooloo mi kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne njëriñu mbooloo am na ko. ni ko noonu bokk na ci njëriñ yi dafay sabab ni ma ko junjee woon léegi ñu mën a réaliser lu baree bari maanaam taxaw jëmmal lu baree bari loo xam ne burtoon mbooloo mi duñ ko mën a jëmmal kon daal ci tënk daal mooy bennoo mooy dëgg nag fondement yi nga xam ne mooy tax a réussir maanaam képp ku bëgg a am ndam ci mbir mu mën a doon bu ñu booloo doon benn mbir mooma dogalub yàlla rek mooy tee ñu mën a àgg ca lañ jëm kon mbooloo foofii lay feeñee fi may tëjee du ñàkk du ma tëj te du ma ko indi ci genn góor goo xam ne yàlla daf ko bindee woon mu nekk ko am xikma nekk ko xarañ yàlla def bis mu xëy màggat lool ba tëdd ci lalu faatu na tawat joo xam ne daal njort na ne du ci jugaat am itam ak njaboot bu mu fi bàyyi bu góor gi woo leen fekk mi ngi tëdd ci lal bi ne leen na ngeen bennoo na ngeen jàppante na ngeen doon benn bu leen tàqalikoo mukk bi mu leen dénkee ba noppi ngir misaal leen bennoo ni mu amee njariñ dafa am ay xeej yu nekkoon ci biir néegu góor gi mu ne doom ju mag ji jox ma xeej yu bari la mu jël ko mu ne ko dajaleel ma ko mu dajale ko mu ne ko takk ko mu takk ko ci aw say mu jox ki gën a mag ne ko damm ko mu damm munu koo damm mu jëlaat ki ci topp ne ko joxal kee mu jox ki ci topp mu damm ba sonn munu koo damm mu jox ki ci gën a ndaw ne ko damm ko mu damm ba sonn munu koo damm mu ne doom ju mag ji tekkiwaatal say wi mu tekki ko mu ne ko jëlal benn bi mu jël benn bi mu ne ko dammal mu teg ci wóom bi rek bés mu damm mu jox keneen ki ne ko dammal moom it mu teg bés mu damm mu ne ko noonu nii rek ngeen mel su ngeen booloo kenn du leen mën a dammati waaye su ngeen tàqalikoo par benn lañ leen dammati mu way ko ne kunu jamian ya baniya iza tara xatbun wala tatafarraqu ahada ta'ba rimaha iza ijtama'na takassuran wa iza iftaraqna takassarat afrada xeeji bi nga xamee ne taqaloo na kenn mënu koo damm waaye bi mu tàqalikoo dañ koo damm benn par benn te bu ñu seetloo loolu ci li koy dëggal mooy histoire islam ci boppam jullit ñi ci njëlbeen yàlla dafa defoon ñu am doole lool adduna bépp ragal leen ku xam njëkk l'islam di ñëw da nga xam ne li ñuy tuddee romains yi ak perse yi ñu ñuy wax Furs ak Rome ñoo yoroon force yi yëpp ci adduna ñoo amoon doole lool bi l'islam ñëwee woote ak bennoo jullit ñi bi mu demee ba am doole dañoo dugg ci dëkki yéefar yooyu ba nangu dëkk yooyu yëpp waaye bañ ko nangoo ba noppi itam ñu wéy
ci benn kilifteef ñoom ñëpp ñu boole seen ndigal di am li ñu tuddee xalifa ñu wax xalifatul muslimin. yonent bi alayhi salaam moo ko njëkk nekk jógee fi Abu Bakar Omar Ousmane Ali boobu yëpp ñi ngi dëppoo ci benn kilifa. bi nga xamee nag Seydina Ali jógee na fi ñu tàmbali nag xeex yi dawla umawiya ñëw taxaw bañ demee ba yàgg am ñu leen xeex daaneel leen muy banu Abbas ñëw indi dawla abbasiya ñu demee ba yàgg yeneen yi ñëw ci jamono yooyu nag ci la lislaam jullit ñi tàmbalee seen doole di wàññeeku dëgg-dëgg ci wàllu ñee nga xam ne nangu woon nañ lislaam bi ci ñoom. bu ñu xoolee fu mel ne fii ñu naan Espagne jullit ñi yilif nañ ko lu mat juróom-ñetti téeméeri at waaye boobu li leen ko mayoon mooy booloo gi ñu boole woon seen force yi muy benn nga xam ne genn kilifa lañ am. waaye bañ demee ba tàmbali ci biir Andalos ci boppam bari ay buuraan kii ne maay amirul ñii xeet wi ne amirul mominin a fee amirul mominin kilifa yi bari ñu tàqali ko ku ne di xëccu jëme ci sa ndigal ak say ñala topp ca la nag yëfar yi ñëw romain yi fekkaat leen fa bombardé leen jëlee leen fa. ba tey ji ku xam Espagne boo fa demee da nga gis ne ba ci seen église yi sax forme ay jumaa la yor ndax bari na ci yoo xam ne daanee luñ ko dañ koo bàyyi noonu. suñu Sénégal gi itam boo seetloo ci jamono yu yàgg benn kilifa lañ amoon réew mi yëpp am doole lool waaye bi nga xamee ne buur yi itam tàmbali nañ Kajoor am buur Jolof am buur Njàmbur am buur mooy buur yi ngeen dégg buur ba Jolof buur ba nangam ci la tubaab bi ñëw bi ñu ñëwee dañuy lëkkaloog benn buur xeex ak benn buur ba daaneel ko lëkkaloo waat ak beneen xeex ak kenn ba daaneel ko bu ñu demee ba gis ne ñii ci des nag bariwul ñu songu leen daaneel leen. kon waaye boobu bu ñu ñëwoon boole seen doole am benn buur kase yeneen dëkk yëpp buur bu fa kañ naan buur jàppee boppam ndawul buur bu mag bi bu boobaa kenn du mën ci ñoom dara waaye kon loolu yëpp day wanewaat rek ñàkk ba bennoo maanaam li ci nekk ci ay yàqu-yàqu. kon daanaka foofu rek lay tëjee ngir waxtu wi mi ngi sori te kilifa yaa ngi toog liñ ci bëggoon a wax lépp yi sax tax mënuñu koo wax ndax waxtu wi xat na waaye daal liñ ciy dénkaane rek ci tëj gi mooy kenn ku nekk daal na jàpp ne mbooloo mii mbooloom la kenn ku nekk itam mbooloo moom meneen moo bokkaat ndax loolu day digle lislaam maanaam jullit ci boppam la yàlla digal muy bennoo lépp lu ñu nekk di ko def ñu defandoo ko ak benn la jullit ñi ba tax na suñu borom tëkkoo na ci képp koo xam ne day taqale am mbooloom jullit ba sax yonent bi alayhi salaam diggée na ci ne kooku safara la jëm wax ne alxuraan itam bari na ayat yoo xam ne day lëkkale ki taqale jullit ñi ak li ñuy tuddee bokkaale wala mu koy lëkkale ak azabun alim loolu mbugal mu metti loolu itam bari na lool ci alxuraan kon li ñuy soññee rek mooy ñu gën a góorgóorlu gën a booloo gën a di dimbalante ndax nag lawla taawunu bayna naasi ma sharufat nafdun wala daharat azha bi umrani maanaam bu doon dimbalante gi ñuy dimbalante benn bakkan du tedd duñ ne kenn diw ku tedd nga benn dëkk itam du taxaw loo gis mu taxaw rek ay nit a booloo boole seen doole li si mbay jaxate wax rek ndegam gaaya bay daala xal seeta añ ku xam gaa yi dul bay fu ñuy lekke kon bu fekkee ñiy bay rek ñoo fas yéene añ ñi bayut duñ lekk kon nit ñi dañoo war a boole seen doole ñoom ñëpp ñu ànd di jàppalante dimbalante kon dañuy wàccee kàddu gi foofu di jégaluwaat baax kàddu yi ndax ñi nga xam ne ñoo ñu doon def loo waxtaan wi dañ ko def ci ndigal rek waaye ñu bari ci mbooloo mi ñooñu ko dàq ñooñu ëpp xam-xam ëpp ñu lépp waaye xëy na ndigal moom ab murit da koo soñu te jëfe rek da koo soñu te bañ a jëfe kon foofu la ñuy wàccee kàddu gi di ñaanal bu baax mbooloo mi di ñaanal tam kilifa gi nga xam ne moom la ñu fekk ci ëtt bi muy Cheikh Mahamadul Fadal si ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko bu baax yokk aw fanam yokk ak wéram dimbale ko ba naal yi nga xam ne mi ngi ko fas yéene liggéeyal alquran yëpp suñu borom dimbale ko ba mu àggale ko nu kawe seen njort daayira bi itam mboolem yéene yi nga xam ne am nañ ko ci Cheikh Mahamadul Fadal am ko ci liggéeyal alquran lépp yàlla na ko yàlla mottali ba ñu amee ko nu kawe njort in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki daare Cheikh Mouhamadul Fadal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax di am mbégte bu baax di sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax ci jëfin wu rafet yi nga xam ne ak initiative bu rafet bii nga xam ne mboolem mbokki donga yi ñoo àndandoo ci bis bu yi nga xam ne bis bu tedd la di bisub alquran ñu di ko jagleel sunu sëriñ di kenn ci ñun muy Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne képp ku mos a jaar ci daara ji ñëw nga bisub tey bii ngir ñu dajee fi ngir siyaare wala boog ak nemmeeku ak bokk
ak siyaare ak delloo njukkal Cheikh Mouhamadul Fadal si li nga xam ne moom la def ci ñun kon ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan Cheikh Mouhamadou Fadal mii nga xam ne mooy sëñ Fallou si yàlla sama borom yàggal ko fi te defal ko ak wér nga xam ne tey ñi fi daje ñëpp doon ay boroomi kër doon ay boroomi njaboot kenn ku nekk lim def ci yow ab yar def ci yow alquran def ci yow diine sellal la yar la ba defar sa jikko ba foo dem man faa nekk ku jaxasoo yow bëgg la te foo dem ñu naw la loolee Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko def ci ñun kon nag mënuñ koo fay bu fekkoon ne ñun ñëpp dañoo maase àndandoo di ko guddil di ko bëccëgal di ko subaal di ko ngoonal du tax ñu fay ko waaye nag alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ne def nañ initiative bu rafet bii mooy ñu wut benn bis ci at mi ñun ñëpp ñu maase daje fi ñëw dajaloo di jàng alquran di togg ay bernde di saafuwante di béggante ci suñ biir waaye di delloo njukkal Cheikh Mouhamadoul Fadal kon ñoo ngi sant ñëpp di siyaare ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu jëwriñ nga xam ne mooy président liggéey bi muy sëriñ Abdoul Khabir Mbacké moom Cheikh Moustapha moom sëñ Massamba ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom la ko àndal muy sëriñ Abdoul Ahad Sourang ak sëñ Mor Diang ak mbooleem mbokk yi kon sëñ Abdoul Khabir mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax te di ko ndokkeel te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq kon lii fii ngeen nekk nii mooy fi nga xam ne moom lañ mooy wàllu bëri bu liggéeyukaay bi nga xam ne ci la ñu waajale bernde yi ma ànd kook sama jëwrin sëñ Mor Talla Diang waaye ñu ànd ko ak sëñ Modou Mbacke Jenn ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal muy waa organisation di sant waa daara ji bu baax nag ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ñu bokk ak ñoom nekk ci jotaay bi muy sëñ Seexuna ak ñoom sëñ Modou ak mboolem donga yi nga xam ne ñoo fi nekk te jógee guñ fi ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal ci seen taxawaay bu rafet ak seenu jàpp ak seenu jàppale ak seen initiative boo xam ne biñ njëkkee fekk nañ leen ci kon ñoo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan suñu borom mi nga xam ne ndimbalam ak yërmandeem ci lay defee lu ko soob yàlla na suñu borom defal ñu ndimbalam defal ñu yërmandeem defal ñu tawfiix ba fi ñu bëgg yóbbu daara ñu yóbbu fu ko gën a kawe wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw auzu billahi mina seytaani rajim ñu fas yéene nuyoo rek jox soxna si ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mbokki daara ji mbokki ñëpp di leen jox seen wàccuwaay ci bis bu màgg bi nga xam ne waa daara ji ñoo ko jagleel Sëriñ Fallu nga xam ne ci alxuraan ji lay yëngu moo tax kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko baalaax di ko massa coono yi ndax alxuraan moom kenn mënut a fay borom te moo tax donc yi fi jànge woon nga xam ne ñoom dañ fay jàng ba mokk alxuraan ba bind ba dem ba ñibbi fop seenu ñaq dajale ko ñëw jébbal ko def ko te yàlla tax moo tax ñu ñëw fii ci bis bii waaw di nuyoo nag di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. dama doon nuyoo rek di jàllale ay kàddu ma jox ko soxna su tedd si nga xam ne moom mooy nday daara ji di lépp daara ji lépp rek mooy moom waaw ginnaaw mooy lépp yàlla na yàlla daf tawfeex wa taysir bi barakatina bi jaay ahmadul mbakki yu bi jaay xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam kon soxna si ñoo ngi lay jox kàddu gi nga barkeelu asalaamaaleykum. asalaamaaleykum yéen waa daara ji maa ngi lay nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di sant yàlla bu baax di sant sama sëriñ bi Cheikh Fallou si di sant yéen dong yëpp gis naa seen taxawaay ci daara ji seen taxawaay rafet na lool ndax mënoon ngeen ne jàng rek moo leen fi indi di ngeen jàngee pare ngeen pare ci daara ji waaye yéen a ngi feddali seen kóllëre bu baax a baax te seen diggante ak Cheikh Fallou si kon nag maa leen sant bu baax a baax di leen ñaanal bu baax yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko ci barke Xaadimu Mustafaa jërëjëf waay. ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sant nag Cheikh Fallou si ci nii nga xam ne suñu borom dimbale na ko waaw ñoo ngi sant Cheikh Fallou si ci li nga xam ne suñu borom dimbale na ko ba yàlla dimbale ko ba lii mu def ci alxuraan yombul de ndax jàngale alxuraan jafe na lool te suñu borom dimbale na ko ci barke maam yu baax yi ba muy jàngale boole ko ak tarbiya ndax jàngale ak tarbiya lay def ndax ni mu gisee mboolem ku génne de ku génne ci daara Cheikh Fallou ji foo mën a nekk du ma ne foofa yaa fay gën de waaye kenn du la fa gën dana la tàggat ci ay jikko yu sell wala bu la jàngale alxuraan xam-xam ba noppi dana la tàggat ci ay jikko yu sell yoo xam ne foo nekk mën ngaa jaxasoo ak moom ci lu baax di ñaan Cheikh Fallou daal yal na ko yàlla lafal cat waaye nag daaraam bii daal ñi muy jàngale ñu am ngor lañ ndax bari na ñoo xam ne saa bu ñu jàngee ba noppi dootuñ xamante sëriñ ba leen di jàngal waaye moom nag mboolem ko fi jàng rek bàyyi nga ko xel loo am yéene nga ko ca te loo amit gannaaw bu yàlla wéyee ci jëmmi boppam a tax ndax dalay tàggat xamal la àdduna xamal la na ngay liggéey xamal la na ngay doxalee ni doomu aadama yi kon nag ñoo ngi koy sant di sant yàlla mi nga xam ne moo ñu baaxee Cheikh Fallou mii ba man lii ci askan wi ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat mboolem ku fi ñëw daal te di fi ñàkk
loo fi man ren yàlla na nga man déwén lu ko ëpp te yàlla guddal fan yu wéral ñu di ñaan Cheikh Mountakha yàgg fi te wér barke Xaadimu Rasuul. auzu billaahi mina seytaane rajiim ñuy ñaan rek ñaan moom du doy di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di ñaan ki nga xam ne moo tax ñu def bis bi muy sëñ Fallou si ñi ngi ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te mu am wér nu de sant nañ ko sant gu wér goo xam ne am na tàmbali waaye amut ab yamu ndax benn baatu bismillahi rahmaani rahim rek ku ko jàngal gu ne ba man ko amook payam waxantuma laa mu wàcc daara kon lu ngeen ko defal jamu ko te lu ci waaye def lu mu rëy rëy bul ko naw ndax sëñ Fallou si mérito na lu ne dongay nag maa ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér te yokk ba yëg ko ndax maa ngi ñoom moom démb la woon tey doog a ñëw xanaa ba ma fi commencé jaay kerem bas mii fi ne sax juddoogut kon yàgg naa fi lool ci daara ji ma fekk fi say surang ak soxna Samb ñu nekk ca kër gale ba tey sun borom dina fi bàyyi ba lii lépp di am kon nag maa ngi ñaan yokk bu wér a wér a wér a wér ngeen yàgg fi lool te wér lu ci waay man ren yàlla na ko man bu déwénee sëñ Fallou si nag lu ko waay defar rek jamu ko ndax da koo méritoo du sansam mérite la ndax sëñ Fallou lim def ci donga yi kenn mënu ko ci nday mënu ko ci baay mënu ko ci kon yal na yàlla guddal fanam wérali cëram mu yàgg fi lool te wér ci barke Xaadimul Mustafa Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer